waaw asalaamaaleykum Aziz nagamu maa ngi lay ziar bu baax a baax démb ci guddi maa doon woo mais xam naa da nga tëdd en fait dama yeewu ma gis ni dañu titré ni Balla Gaye 2 et Franc ficelé par Albourakh man nag mu jaaxal ma trop vraiment ma ni bala ma ciy def dara naa la woo parce que man comprendre lu ak ni sama tànk bi di méttee ngeen ficelé loolu ah ci koo xam ni vraiment xamul kaf muy Franc loolu nag ma ne bala ma ci xuus wala ma ci jël benn décision dinaa la woo wax ak yow wala ma wax ak Baye vraiment loolu moom xam naa cofeel gi ngeen am ci man ak bëgg gi ngeen am ci man mais Franc vraiment tane gu tax ma war a bëri ak moom yow nag laay déglu vraiment bu fekkee fausse information la aussi nga wax ma. yee Balla naka moom maa ngi lay ziar waaye wax nga dëgg gis naa appel bi dafa fekkoon ma tëdd mii sax ma koy wax sax waaye dafa fekkoon ma tëdd waaw ficelé nañ ko parce que dama toog ak Baye woo staffu Franc bi vraiment ma ni comme Balla mooy lion de Guédiawaye te ñun man papaam la war naa mën a ficelé combat sax te du ma ko yëgal ma ne su ma xëyee nag woo la far fàtte ko combat bi ficelé nañ ko vraiment yaag Franc combat bu mën a neex lay doon parce que sa retour yow sa retour dañu bëgg mu nekk retour Guédiawaye retour bu am doole boo xam ni Balla bu ñëwee dina daan ki nga xam ni moo fi të vraiment loolu surprise mu loon defal la vraiment waxtaan naag staffu Franc te yow sa staff ñun la moo tax bi ma ci waxtaanee ak Baye waxtaan ceeg Masata waxtaan ceeg ki nga xam ni moo yor Franc agent bi moom it mu ni combat boobu parce que bëreeg Balla luy neex sama carrière la vraiment loolu moo tax ma ni su ma xëyee yëgal la ko far demoon benn dëj fii ci koñ bi mais loolu la demee. waaw dégg naa kàddu yi wax mais booy dama la bëgg a yëgal ni Aziz booy dafa am loo xam ne vraiment ay nit bu ñuy ànd dañuy yéenante jàmm ay nit bu ñuy ànd vraiment dañuy yéenante loo xam ni vraiment lu am solo lay doon man mënuma gis Franc ni mu def booy def ko ki nga xam ne moo ma daan ñaari yoon daan ko ba pare sëlam ko ma jóge ci ay tolof vraiment ngeen di ficelé man ak Franc li mooy wane ni kon man comprendre lu comme yaa ko ficelé nag vraiment yaa ngi bàyyi xaw ma ñoo àndal wax ak agent yeeg yooyu utal leen Franc kon adversaire bu mu bëreel parce que man mënuma ñëw ngeen tëgg ma combat boo xam ne aw ma ci sama accord yoolu aussi duma ko naw vraiment yow nag suma papa nga mais des fois da ngay weere vraiment man Franc li tax dama bëre ak moom sax mooy man dama ko rus Franc dañu rusante de trop parce que mbër bu ngeen rusantee pour ngeen bëri problème la Franc du sigi xool man tamit du ma sigi xool kon yàq ngeen combat boobu. waaw Balla dama dégg nga ne ma booy wala man maa déggul dama dégg nga tudd wax booy naan ma booy Aziz non yow champion nga am na loo xam ni ñun war nañ ko mën a def doog la kaa yëgal xam nga Franc dafa tëj ci làmb ji te yow ñi tëj ci làmb ñi yëpp yaa leen mën Tapha Tine bi mu jàppee booy yi di leen duma di leen daan yaa taxaw Modou Lo bi mu jàppee booy yi di leen duma di leen daan yaa taxaw Franc jàpp booy yi di leen daan di daan mag ñi di leen sëlëm Albourakh yaakaaru ci kenn ku dul yow pour nga daan ko bi ma ci waxtaanee ak Siteu aussi Siteu dañu moom màggagul màgg gu tax muy bëri ki nga xam ni mooy Franc Siteu looloo tax ma wax ma loolu mais booy bi ma wax nag pour lan la Balla. non mais dafa am loo xam ne ku ko wax ñu wax la booy vraiment Siteu màggagul tam daan ma fii kenn màggu fi amul mbër bu màgg bu war a mën a bëri Franc jamono ji man wax naa li tax raison yi tax waruñu bëri ak Franc ñoo bokkoon benn dëkk bu ñu dëkkoon
bokkoon ay liens yu am solo kon nag Aziz bëgg nga ma suturaal nga ma aar nga ma jàppale nga ma tu as fait tout pour moi mais nag dama lay wax adada vraiment fii laa yem nag